asalaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 220 ans ñu ñëw ci revue de presse sportive bi muy kayiti xibaar yi xëy di génn bés bu ne tey yëngu ci tàggat yaram tey jii di samedi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru août ñu doore ko fii ci réew mi ak kayiti xibaar bi Tribune Sport moom dafa ñëw ci li nga xam ne mooy match bi nga xam ne Sénégal war na koo am suñu diggante Guinée muy équipe nationale locale bi ci qualification li nga xamante ni moom la ñuy tuddee CHAN war na xew ñu war ko football ni ki déwoon Sénégal nag war a joué tey ji li nga xamante ne mooy dernier round ci qualification bi seen diggante Guinée gi nga xam ne jàpp nañu ne moom dafa yeb Sénégal lool nee na ñu day Guinée éliminé na Sénégal lu toll ci ñetti yoon suñu équipe nationale locale bi bii nag mooy ñeenteel bi yoon bi nga xam ne ñoo ngi koy yóotu Sénégal nag takku ba jekk dégg nga maam bàyyi xel ngir jàll ci kanamu Guinée ba ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moo leen di tàggat di ki nga xamante ne mooy Pape Thiaw moom daal comme mënul comparer li nga xamante ne mooy at bi ak yi weesu donte ne li weesu moom Sénégal xëy na Guinée doon na ko duma waaye nee na daal at yi niroowuñu voilà moom gis na ne war nañoo mën a jàll ci kanamu Guinée ki nga xamante ne mooy tàggat Guinée moom it gis na ne daal Guinée fu mu jaar dina dóor Sénégal ndax sax maanaam Sénégal day daanu mentalement maanaam li fi jot a jaar xëy na dina tax ñoom dinañu war a mën a gagné Sénégal ci xel li nga xamante ni nag kayiti xibaar bi di stade moom dal dina koy indi mooy li nga xamante ni aju na ci suñu gaynde ci weekend bi le mu ne am na ci ñoo xam ne dañu ñëw pour confirmer ci weekend bi waaye am na ci ñoo xam ne dañ ñëw pour relancer waat ku ci mel ni Krépin Diatta ak Monaco gi nga xam ne weekend passé dañoo amoon defet ak ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy mi nga xam ne moom itam weekend passé coow lu bari toppoon na ko waaye nag ki nga xamante ne mooy Sadio Mané kii di Pathé Ciss ñoom dañuy ñëw pour confirmer ndax Pathé Ciss gis ngeen ko li nga xam ne noonu la dooree saison bi ak Sadio Mané mi nga xam ne jamono bi bokk na ci meilleur buteur foofu la ca Bundesliga bi kon mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw pour confirmer voilà Edouard Mendy ak Krépin ñoom dañoo ñëw pour relancer comme ni ko kayiti xibaar daal di biralee ñëw na tam ci jogante yi nga xam ne Sénégal war na koo am Sénégal dafa am pour gagner li nga xamante ne mooy match tey bi voilà su bëggee qualifié match tey bi nga xam ne dañ koy footballé foofu la ci stade Me Abdoulaye Wade bu juróom-ñaari waxtu ci ngoon jotee foofu ñu gagné ko loolu dinañu dimbale ngir ñu war a mën a qualifié bu fekkente ne daal gagné nañ jogante googu dinañu am premier tànk ci li nga xamante ni mooy CHAN boobule. voilà ki nga xamante ni mooy Keita Baldé kayiti xibaar bi indi na ko gannaaw boo xamante ni dafa signé fële ca Russie ak club bi nga xam ne mooy Spartak Moscou loolu kayiti xibaar bi di stade dal dina ci ñëw. waaye mu ñëw tam ci li nga xamante ni mooy jongante yu am solo yoo xam ne ñoo ngi koy xaar ci weekend bi le Manchester United yi nga xam ne dafa dóoroon Liverpool ñu koy xaar ngir mu ñëw confirmer waaye nag Liverpool moom itam ñu koy xaar mu relancer waat gannaaw boo xamante ne moom mu ngi wër premier victoire am ci saison bi ñi nga xamante ñoo di Monaco war a dégg maam jouer seen diggante ak Paris Saint-Germain waaye Nice ak Olympique de Marseille loolu yëpp nekk ay jongante yu am solo yoo xam ne ñoo ngi koy xaar ba tey record moom dafa ñëw ci jongante googu Sénégal war a am seen diggante Guinée ba tey mu ngi xam ne day Lions yi dégg nga maam foog ñu dégg nga maam def jaloore ngir war a mën a jàll ci kanamu Guinée bu ñu bëggee jàll daal tey jii faw ñu jël suñu benn tànk maanaam gañ ndam li ngir war a mën a jàll bu ñu bëggee qualifié voilà kon tey daal la liggéey bi di door bu ñu bëggee jàll tey foog ñu def match bu baax ak résultat bu baax ngir war a mën a dégg nga maam am chance ci qualification boobu Sadio Mané moom la indiwaat ci suufu xët wu njëkk wi ba tey gannaaw boo xamante ni moom itam gis nañu li nga xamante ne jot na koo def ci weekend passé nee na Sadio Mané dina fexe ngir dugal li nga xamante ne mooy 4e biom ci match boobu nga xam ne war na dox seen diggante ak ñii di Mönchengladbach nga xam ne ñu ngi koy joué foofu la ca Allianz Arena muy stade Bayern Munich gannaaw loolu la nag dañuy génn dem ca bitim réew ñu dem foofu la ca Espagne ak kayiti xibaar bi nga xam ne mooy Mundo Deportivo dafa ñëw ci ki nga xam ne mooy Jules Koundé mi nga xam ne mu ne tey ji ñu ngi xaar ñii di La Liga dal di joxe li nga xamante ne mooy ok ngir ñu mën ko inscrire ci match bi nga xam ne war na koo joué ñoom seen digganteeg Real Valladolid ni ki suba jàpp nañu ne daal bu fekkee La Liga bi tey jii dégg nga maam joxe na green light ñoom dinañu ko mën a inscrire te loolu dina jàpp daal moom Koundé mu war a mën a joué ci match boobu nga xam ne Barça war na koo am ni ki suba nee na nag li nga xam ne moo waral ba ñu jàpp ne war nañu mën a inscrire Jules Koundé mooy départu Umtiti bi nga xam ne dem na fële ca Lecce waaye itam Pablo Torre bi nga xam ne dañ ko inscrire ci équipe B bu Barcelone loolu moo may espace ki nga xamante ni mooy dégg nga Jules Koundé ba ñu war koo mën a inscrire kay di xibaar ba tey mu ngi wéy di xamle ne Manchester United moom nag feeñal na boppam ak bëgg-bëggam ngir signé ki nga xamante ne mooy Aubameyang waaye itam mu ngi ñëw ci li nga xamante ne mooy victoire bi nga xam ne ñii di Celta Vigo am nañu ko niki démb seen diggante ak Girona muy benn bal ci dara nee na Iago Aspas mooy ki nga xam ne moo ko marqué waaye itam nee na ñii di Real Betis ñoom itam daal dinañu lonk parti bi dégg nga ni ki démb ci match bi nga xam ne ñoom amoon nañu ko seen digganteeg Osasuna loolu di wane ne jamono kon Real Betis moo nekk ci bopp classement bi en attendant yeneen équipe bi di football voilà Real Betis bu Youssouf Sabaly ñoo nekk ci bopp classement dégg nga maam La Liga bi jamono yii ñuy waxee ak yéen Youssouf Sabaly gannaaw bi mu amalee retour am ni ki démb joué wul ci jongante gi waaye nag teewoon na kon fi mu ne nii moom jàppandi na ci moom ngir mu war a mën a compétir bu baax a baax gannaaw loolu kayiti xibaar bi nga xamante ni dégg nga mooy sport
sport wala voilà sport moom itam dafa ñëw fi mëndoo génn rek mooy transfert dégg nga maam ki nga xamante ne mooy Umtiti bi dem ca Lecce ba tax ñu war a mën a inscrire kii di Jules Koundé mu ngi xam ne de fi mu ne nii ki nga xamante ne mooy Jules Koundé dina mën a dégg nga maam jouer ci match bi nga xam ne war nañ ko am seen digganteeg Valladolid bu fekkente ne inscrire nañ ko ci waxtu yi di ñëw ñu ngi séntu ne waxtu yi di ñëw dinañ ko mën a inscrire moom Jules Koundé mu ngi xam ne ba tey ci itam ne li nga xamante ne moo aju ci transfert kii di Aubameyang bu fekkente ne am na maanaam bu sottee Aubameyang bu di signé na ak Chelsea Football Club loolu dina dimbale Barcelone ba ñu war a mën a inscrire at yeneen ñaari joueurs loolu itam gars yi ñu ngi ciy liggéey. ba tey Pep Guardiola mu ngi wax ci suufu kayiti xibaar bi ne ki nga xamante ni mooy Bernardo Silva moom demul fenn day toog foofu la ca Manchester City loolu nag mooy li nga xam ne dafa leer kon Silva mi nga xam ne ñu ngi jàpp ne am na club yu koy topp voilà kon kii di Guardiola leeral na yëf yi ci kayiti xibaar bii di Sport nee na demul fenn day des foofu la ca Manchester. kayiti xibaar bii di AS moom dafa dal di ñëw ci kii di Luka Modric bi nga xamante ne day féete fukki atam ak dégg nga Real Madrid moom bi mu fa demee ak léegi fukki at ci lay toll moom Luka Modric nag dal dinay wax ne daal moom bëggula yow sax si gént gi mu nekk moom jàpp na ne ci gént la nekk ndax kat li nga xam ne mooy fukki at yi ma fa def ak la mu fa gagné ci trophée yépp moo tax mu ne yëf yi daal neex na ba moom sax bëggul yow ci gént googu mu nekk moom nee na décision bi nga xam ne jël na ko ngir dem signé foofu la ci Real Madrid moo nekk bokk na ci décision yi gën a important ci dundam te mu gis ne daal amal na ko solo lool voilà kon fukki at yi muy dégg nga maam def ca Real Madrid moom lay féete moom kii di Luka Modric gannaaw boo xam ne ca atum 2012 la jógee woon foofu la ca Tottenham dal di signé ci club boobu la di Real Madrid bu ñu jógee foofu nag dañuy dem fële ca Italie ak kii di xibaar yi nga xam ne moom dañoo ñëw ci lii di dégg nga maam jël bi nga xam ne Inter am na ko Inter ni ki démb ñii di Lazio dañ leen daal di duma ñetti bal ci benn mu nekk nag defet boo xam ne bett na leen trop ndax kat match la woon boo xam ne dañoo defoon benn ak benn waaye nag ki nga xamante ne mooy Inzaghi def ay coppite nee na coppite yi nag moo baaxul ci li ñu jàpp génnee Lukaku génnee Dumfries joueurs yi gën a important daal mu génnee na def ay changement waaye kii di Maurizio Sarri dal di ñëw ci kawam dégg nga maam dal di dugalaat ñaari bal bokk na ci bal yooyu no yi ki ko dugal kii di Pedro ak ki nga xamante ne moom la ñu wax Luis Alberto ñooñu ku nekk ci ñoom dugal na bal voilà loolu may ñi nga xamante ñoo di dégg Lazio ngir ñu am ndam ci kaw Inter de Milan ñetti bal ci benn voilà loolu nag ba tey kay di xibaar bi ñëw na ci transfert bi nga xam ne ñu ngi ko doon laam-laame ci Napoli gi nga xam ne dañu doon wax ne dañoo bëgg ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo loolu itam kay di xibaar bii di Gazzetta dello Sport dal dina ci ñëw na tam ci li nga xamante ne mooy match bi nga xam ne ñu ngi koy xaar muy diggante Juventus ak AS Roma nga xamante ni match lay doon boo xam ne kii di Paulo Dybala day delluwaat ci këram xam ngeen ne Juventus la jógee mu nekk jongante goo xam ne dina important lool ci ki nga xamante ne mooy Paulo Dybala ngir moo wane waat boppam. bu dee ci Angleterre nag tey kay di xibaar li ci gën a fes bokk na ci transfert Jules Koundé ak Chelsea Football Club yi nga xam ne jàpp nañ ne foofu moom leer na déggoo am na ci diggante ñaari club yi ñu ne njëg gi ñu ngi koy xayma ci 70 millions d'euros bu ñu koy xayma ci 82 millions wala 70 millions de livres sterling mooy ay about 82 millions d'euros mooy njëg gi nga xam ne ñu ngi koy xayma ci transfert ki nga xamante ne mooy Jules Koundé foofu la ca Chelsea Football Club mu nekk loo xam ne nee nañu déggoo am na ci ñaari wàll yi ba noppi kay di xibaar bi tam mu ngi ñëw ci li nga xam ne moo aju ci kii di dégg nga Harry Maguire bi nga xam ne dafa ñàkk place am foofu la ca Manchester United kii di xibaar bi di biral ne moom nag tegoon nañ ko ban ca match bala passé seen diggante ak Liverpool dal di koy gagné moo tax mu ne ki nga xamante ne mooy Erik ten Hag dina tegaat ban ki nga xamante ne mooy Harry Maguire ci match bi nga xam ne ñëw war nañ ko am seen diggante ak Southampton yi nga xamante ne ñoo di entourage ak Harry Maguire rek nee nañu ki nga xamante ne mooy Maguire dina def tout ba récupérer waat li nga xamante ne mooy place am ci comme titulaire dina def tout pour jëlaat place am waaye ki nga xamante ne mooy Erik ten Hag nee na Harry Maguire nekk capitaine rek doyul ngir mu war a mën a titulaire ci équipe boobule voilà kon dafa am pour liggéey bu baax a baax bu bëggee dellu si waaye nekk capitaine rek tekkiwul ne nee na match bu jot da nga war a football loolu Erik ten Hag dal dina koy gaaral loolu nag li muy tekki mooy ki nga xamante ne mooy Maguire moom place am fi mu ne amatul benn garantie voilà comme li nga xam ne noonu la ko kayiti xibaar doon laam-laame ci faj gile voilà gars yi loolu lañ ci gënoon mën a jàpp tey ji ci kayiti xibaar continuer leen di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel